boo gisee moo wala xam nga mooy loolu Macron ñëwati na ñu ne taxaw xam nga xaw ma nag lan la may doyee te xam nga bu dee affaire Poutine bi mooy loolu man ñun suñu yoon nekku si xam nga te boobu moo ko wax dara mu foog ni leneen la quoi moo tax comme sama conseil nga xalaatam lan laa ko war a wax quoi. tu vois Macky lii waxoon naa ko bu yàgg avant muy ñëw parce que xaaral Rasulullaay boo gis yonti yàlla bi waxoon naa ko bu yàgg lii avant muy ñëw quoi parce que Macron mi. mais Idi waxal naa ko yow tamit Idi bu indi aaya yu sore quoi bu indi ay aaya bu indi affaire philosophie quoi yow xalaatal ma rek lu gaaw loo xam ni mën naa ko wax ni ko man aw ma mënteere moo jox kenn ñoo xam ne du mer quoi wax ju rafet quoi mais bu fi indi ay aaya quoi waxal ma lu yomb rek loo xam ne su ma koy dina comprendre mu mën a dem. mais bu meexee suñu yoon nekk si faaw mu leer fa nga régler ko problème bi mu leer benn yoon quoi kii ñu yoral luñ ko ay tirailleurs quoi xam day ñëw bu ko neex pour ñu jox ko quoi loolu amul fenn quoi moom ba mu ñëw ba léegi lan la wax. bon waxuma dara mais xam naa ne loolu la may doyee xam nga man nante la xam nga mi ngi nii ci saa yi ñëw waxuma wax ma day ñëw waxul dara day saa yi woo ma ni ma maa ngi si hôtel bi fii ñëwal kii mooy loolu xam nga mooy loolu bu dee ay tirailleurs la solo man yoratuma ay tirailleurs mooy joxe mooy loolu Poutine xam nga Poutine Russie mooy loolu sama gaañ la France samay xarit daj mais nag mooy loolu xaritoo daal fu mu yem sax dem si Alassane Ouattara nekkul man kese maa nekk si dëkk bi Ouattara mi ngi fi na dem Côte d'Ivoire wala mu dem Nigéria mais su amee problème rek ñëw si man ni Sénégal mooy loolu quoi moom mujj sonn si moom de. mais ni ko yaa nga maax waxul loolu wax ñun ragal tuñ ko waaw ñun kenn lañu ragal muy waajee Poutine mais ñëpp moom lañ ragal nu mu ko ragal noonu lañ ko ragale ñun aussi mu ñëw fi nañu jox ay tirailleurs pour mu yóbbu waaw ñun yoroon lañ ko ay ji wax ko ñun amuñu kenn li ko na dem quoi ñun yoroon lañ ko kenn quoi. man lu ma metti si wax ji nekku maa jiite yow yaa jiite quoi kon yow sa problème la quoi yow yaa koy réglé ba daf lay conseiller rek mais bu doon man moom ak moom mooy loolu quoi léegi nga dégg wàccal kaw Macron Idi wàccal Macron wala Macron wàccal Idi quoi. léegi daal xam nga li def Idi yow moom mooy loolu quoi jarul sama léegi woo quoi parce que jarul ñoom ma dara quoi léegi nañ ànd rek gunge ma quoi maman li fit quoi léegi bu ñu wax dara lu mu wax rek nañu rek waaw rayut kenn lu mu ñu wax ñu ko lu mu ñu wax ñu bu demee mooy loolu quoi ma toog su ma waatee ma ne ko non mooy loolu armée bi daal ñu feebar quoi wala ma ne ko coronavirus bi dafa ñëwaat quoi naa wut daal lu ma pexe bu ma ko dóor quoi mais lu mu wax rek nañu dégg nga nañ dem xool ko rek moom dafa lakkale quoi ak xonqaayam bi. Cette nuit, la Russie a engagé une attaque militaire massive contre l'Ukraine. Ce choix délibéré, qui contrevient à tous les engagements pris par les autorités russes, est une violation de la Charte des Nations Unies et des principes fondateurs de l'ordre européen et international. À cet acte de guerre, nous répondrons sans faiblesse, avec sang-froid, détermination et unité.